Rijal TV Rijal TV Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax. Cheikh Abdi Rijal
Rijal TV Rijal TV La ilaha illallah ya Rab, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, c'est une vie tasaare ak yaatal lu baax.